alhamdulillah maa ngi sàkku ci yow mi seetaan vidéo bi te yàlla tax nga partagé ko ngir jëmmi Allah subhanahu wa taala borom kër lañu toogal ku ami njaboot fonk lool ay njabootam daw na guddi daw na bëccëg ngir satisfaire ak njabootam waaye xëy bis war a dem liggéeyi fa muy gardé jóg mënta jóg dem mënta dem mu daal di mujj toog li ko dal lan la jaaxal na ma man mii toog te jàpp naa ni boo ko seetaanee dina la jaaxal mu nekk lu metti ku sañoon tey doo weer sa bopp ci réseaux sociaux yi ngir faju waaye bu la yàlla tegee nattu ngir bëgg a dimbali jaami yàlla yi ci sa tawat il faut da ngay wonewu ngir ñu mën la jàppale te yàlla rek tax essayer de ne pas pleurer lay doon nañu ko déglu ak xel te bañ ko déglu ak xol ndax buñ ko dégloo ak xol attanul yenn yi rawatina lii ko dal metti lool tànk yi neewi na boole kook ay góom yoo xamante ni mettit yi fu ko waay nattu weesu na ko jóg dox da koy jafe jóg déplacé wu da koy jafe te koo gis am na aajo doomu aadama yu mu yittewoo tey bu bëggee def aajo doomu aadama yooyu anak nan la koy defee ay waay Sénégal cey defkatu lu baax yi cey jaamukatu yàlla yi kay leen ngeen jàppale borom kër gu tiim ak njabootam lekk di leen të ku lekk ak naan di të fan ngay jëlee loo fajoo ay waay kaa leen ngeen jàppale ko te yàlla rekk tax. salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. lii ma dal de daf ma arrivé waaw daf ma arrivé depuis 2 semaines dama bëggoon dem liggéeyi mënuma jóg pour dem liggéeyi. bu ko dem xëy liggéey bunuma dem pour liggéey ñaari tànk premier tànk bi la ma njëkk a dal ma dem liggéey ñëwaat si ëllëg si mu dalaat si beneen tànk bi muy càmmoñ waaw lii moom metti na ma trop te aw ma kattan pour lu may fajoo yéen jullit yi ñaan naa leen sabi lillaay suuri li ngeen def ngir yàlla tax lu ngeen ma mun a jàppale ngeen jàppale ma sama papa nekku fi sama yaay nekku fi waaw maa ngi tudd A.A.T.G.W waaw su ma mënaloon sama bopp duma yegsi fii tey di wone sama bopp dama mënalul sama bopp waaw moom dëkkandoo la mu ngi nekkoon fii doon liggéey fii ci ginnaaw mu nekkoon koo xam ne tamit ku am yërmande la ci ay waajuram ku am yërmande ci njabootam koo xamante ni fu muy liggéeyee ak ci kër gi du dem fenn amul fenn soxla mais tey dafa xëy rek benn jour rek ñaari tànk yëpp jàpp ko néewi ni bu doon lu métti muy situation bu métti mooy ku jàmbaare tamit ku am passif ci ay waajuram man soo gisee ma ciy sonn ni di ko jàpp dëkkandoo laa mais boo gisee ma ciy topp nii dafa am passif ci waajuram ma bu musaa liggéey lu ma ko wax rek day wax ne man de lu ma am samay waajur laa koy yóbbul lu ma am rek samay yaay yaa koy yóbbul mais mu nekkoon ku bëgg waajuram tey yàlla dogal mu demee ni mu métti ñun ñëpp ñuy ñaan képp koo xamante ni mën nga ci dara nga jàppale ko te yàlla tax parce que ku ñu jar a jàppale la ndax tànk bi fi ñu toll ni ma ko gisee nii mu ngi bëgg commencé yàqu bis yëboon ñëpp a jóg ci am na nag ñu mu dëkkal fii tudd na leen ku mel ni Ablaye Dia day jàppale fii ñu bari ñu ngi koy ñaan kii mu ngi dëkk ci ginnaaw këram gi nii rek sooy dem fi bitiku kii bi nekkoon fi chinois yi nekkoon ci bayal boobu foofu la dëkk nii ku ko mën a jàppale na nga ko jàppale Mamadou Ndoye mu ngi dëkkoon nag moom foofu moom doon na liggéeyee foofu ñooñu ñëpp woon na leen nañ ko jàppale te yàlla tax vraiment métti na trop ñun ñëpp dañ cee jàpp ñun nag ñu ngi koy dimbale mais amuñu suñuy moyens yoo xamante ni mën nañ koo dimbale dëgg-dëgg mais li ñu ko mën a dimbale mooy woo mbokk yi mais mbokk jullit yëpp ñu ngi leen di woo ñu jàppale ko te yàlla tax. dama sonnu naa dimbali leen ma te yàlla tax lii laay suuru li ngeen dimbali ma te yàlla tax. dimbali leen ko te yàlla rek tax ngir yàlla wa rasulihi ana jaamukatu yàlla yi ana defkatu lu baax yi
ana sàkkukatu ngërmande yàlla yi kaay leen ngeen jàppale sang bu tedd bii li ko dal diis na tiis na metti na gisul ndey gisul baay gisul kenn ku ko jege ngir mën koo soutenir lu dul ay xaritam ñoo xamante ne romb nañ ko am ci moom yéene ak yërmande ba tax tey ñu woolu ma sama teewaay fii ngir bëgg ñu dimbali ko leer na ma leeruk yàlla ni li nu ma woowee sunu ko amoon duma ci jot ndax yàgg nañ ci yëngu te boobu man yëguma ko kon kaay leen ngeen jàppale sunu mbokk mi te yàlla rekk tax ndax dem nga hôpital. waaw demoon naa hôpital. hôpital luñ la wax. hôpital luñ ma wax dañ ma wax pour ma jël joxoon nañ ma ay médicament boobu ba léegi mais tanegul. taneegul ba tey nga toog. amaguma doole pour lu ma mën a fajoo yéen mbokk yi ba lu leen ci yàlla mun a jàppale ngeen jàppale ma rek ngir yàlla tax. ndax mun nga dox. dox bi ndànk pour dox bi problème lay doon ci man. nii pour jug dox bi problème lay doon. waaw musuma trikaas ci sama liggéey. su ma wéree rek damay dem liggéey. li ko dal metti na àndu nag sax ak jaaxle gu mat sëkk wax dëgg yàlla gor mënul yenn yi koo xamante ni bi mu juddoo ba léegi lu mu liggéey da ko ñaq ci doole boppam tey sunu borom natt ko mu tëdd ñan ngay woo ngir ñu jàppale la te yàlla rekk tax. maa ngi woo sama patron gi sama ñu ma xamantal fii nii ñoom Ablaye Dia monsieur Mamadou Ndoye LD ñoom ñëpp buñ ma gisee nañ ma jàppale ngir yàlla tax. tey buñ la jàppalewul nga yaakaar ne feebar bi fan la jëm ak yow. yàlla rek moo ko mën a xam feebar bi fu mu mën a jëm lu may metti man dong maa nekk di ko yëg waaw.